بسم الله الرحمن الرحيم di leerlu ci koo xam ne dafa amoon ay bori julli yu bari yu mu waroon a fay naka la koy war a mën a fayee leen nag bu dégloo Cheikh Mouhamadul Hadi insha allah dana ci indi leeral bismillah sëriñ bi. waaw dafa am julli bu ñu waxoon rek dafa am julli bu Cheikh na Tidiane yi wax julli koo xam ne bëgg naa ko dégg ku nekk nga fexe di ko julli julli bu bëree bëri ngëneel la moom ci sa bopp mën naa jàng mbooleem damm yu jiitu woon ci sa julli yi nuñ koy defee diggante tàkkusaan ak juma muy tusubaar boo julli jee juma ba ñëpp si sa kër avant nga julli tàkkusaan nga koy julli mu nekk ñeenti rakkaa waaye benn sëlmal lay doon Cheikh nee na da ngay taxaw nga jàng fatiha bu jeexee nga jàng ayatul kursiyu benn yoon jàng inna a'taynaakal kawsara benn bu nekk ànd bismillahir rahmanir rahim inna a'taynaakal kawsara ba saar yu jeex fukki yoon ak juróom soo amee ñaari rakka nga toog taaya waaye bul sëlmal nga jugaat indihaat yeneen ñaari rakkaaya jàng ko comme ni nga jàngee woon bii fatiha ayatul kursiyu fukki inna a'taynaakal kawsara ak juróom boo sëlmalee ba pare nga jàng astaghfirullah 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 fukki yoon jàng salaatul fatiha fukki yoon ak juróom julli googu li ci nekk ci ngëneel malaaka yàlla yépp buñ dajee woon di ko melal munuñ koo melal ci ngëneel lu rëy li ci nekk te loolu yomb na saa yoo jógee koo àjjuma rek bala ngaa julli tàkkusaan rek fexeel nga julli ko foofa dana jàng damm yu nekkoon ci sa julli yi passé woon yépp te loolu kat Cheikh a ko wax man tamit ci yonent bi la ko jëlee sallallahu alayhi wasallam am na riwaaya bu ne juróom ñett fukki at lay jàng ci julli am riwaaya bu ne téeméeri at lay jàng kon julli googa laa waxoon mu desee woon laa leer waaye nag laaj gi nga laaj am na ci solo ndax laajaaleel nga ko ñi fi nekk ñëpp su ko defee kenn ku ci nekk jéem koo def ndax fi ñu jëm nag xiiw du fa doy luñ la wax ne boo ko defee sa xiiw yi yokk rek def ko te comme jamono ji mënatuñoo bay lu yaatu nañ bay lu tuuti te engrais ko rek waaw engrais bi nag mooy ngëneel yi ma wax rek comme bay lu yaatu moom fas yi nangootuñ suuf si nangootuñ ndaw yi nangootuñ koy boo tuutil sa tool bi rek te engrais ko. bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën koo njëkk a am.